شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom-ñetti fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teeti rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne lu dul ña nga xam ne tuub nañu aaya yu leer yi ñu daan nëbbu te yewenal seeni jëf te leeral dëgg ak njub ga ñu daan nëbbu ñooña danaa leen jéggal man yàlla te man maay jéggalaakoon bi di yërëmaakoon bi. suuratul baqara aaya téeméer ak juróom benn fukk. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub sunu borom dina ko jéggal. xadiis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna al abda ida i'tarafa bi danbihi summa taaba allahu alayhi. rawahul Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h46 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis 19h07 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili. gee 20h18 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.